Seex Baay Ëwël bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël man pii bi moo ma sant ma wax ci Seex Baay Ëwël ndax sa baay lim ñi defal way la rek ka mëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël man pii bi moo ma sant ma wax ci Seex Baay Ëwël ndax sa baay lim ñi defal way la rek ka mëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël man yaram naa ku dem ba gis li la sa baay bi may nga jëf mu gis tanaan la jëm kaafir ba sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël man yaram naa ku dem ba gis li la sa baay bi may nga jëf mu gis tanaan la jëm kaafir ba sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël sa baay fay ak baay ñës la yow sa fay ak baay nga asirru maanu la gëmal sëriñ baay sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël sa baay fay ak baay ñës la yow sa fay ak baay nga asiru maanu la gëmal sëriñ baay sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël Seex Ëwël baay turam ni moo tegtal jëmmam jile soo ma teewle tuuti naa la wax kan moo di Seex Baay sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël Seex Ëwël baay turam ni moo tegtal jëmmam jile soo ma teewle tuuti naa la wax kan moo di Seex Baay sëriñ bi xalifam baa ngi njëriñ laa ngi fi loo fi bëgg mu yomb la saxal ci Seex Baay Ëwël yaa sax ci say ndiglu baay faw ñu sax fi yow Seex Ëwël baay gëmal ñu ñun yow rek yaa njëriñ bi xalifa
nañu bay Hamza Barhama jërëjëf Mouhamed Dakar kon yoonu Fuuta laa lay rodee ñëw jaaraat ci yoon bi ñëw ba mu ñëwee la xew mu ne bàyyi leen am ñu yëngatu bay Cheikh ñoo leen wax leen lam leen wax mu ne bay Cheikh ñoo dugg ci biir néeg bi Cheikh Abdou Barhama ne ko bàyyi ñooñu bu leen wax dara ma bàyyi xaal bi muy dem te bay Cheikh ba mu ñëwee gars yi booba Cheikh Abdou Barhama mi ngi ci biir néeg bi mu ñëw Cheikh Abdou Barhama tontu ko ci xaatir ne ko bàyyi man maa bàyyi xaal bi noonu muy dem nekk xaal bi li mu koy bàyyi yëpp bàyyee ko ca bàyyal Cheikh Abdou Barhama dem ba mu yàgg ñu ne góor gi génn nañ ko Fuuta lépp ko fi ñëw xel yëpp dal ci ngeen nañu waaye ca 2010 ba mu départ di ñëw ñu dëgër bopp gars yi Cheikh Abdou Barhama di dëgër bopp gars yi di ko dëgëree bopp mu ne leen maa la gën a dëgër bopp ba mu ñëwee mu ne Fuuta daal xool naa ko Yàlla tudd na ko ci alquran waaye li ma ci jaaxal yàlla fa koo dàq fala falta wa uqsimu min makaanin ba'iid kon Fuuta dafa sori mi ngi lacci nag Cheikh Abdou Barhama mu ne Fuuta daal mi ngi lacci waaye damaa dem ba yàgg mu jaaxal ma ne ko waaye yaa ngi lacci waaye boo rëcc fa la ko bay Cheikh Diop waxee ne ko wa Fuuta maa faatakum rahman min saa'ati wallahi fi qabdatin laysa bi iflaati wa Fuuta maa faatakum Cheikh Abdou Barhama yaa ngi naan Fuuta day lacci waaye maa faatakum ma tëggul la nag xaw ma ku ma ci waaye du yow rahman min saa'ati xëccoo bi bëri na wallahi maa ngi gën ci yàlla ne fi qabdatin Fuuta ci diin loo xam ne laysa bi iflaati rëcc ca xabal mu ngoot teqam bi te taxut gën a ci góor gi foofu mu ne la gaañ dana la daane de te ñun ñëpp xam ne nañu ko gaañ jërëjëf buy ñëw fii nii Cheikh Baye cosaan la de 2014 day ñëw ana Baye Assane Niang moo yore ay bidon di ko kokkal benn bidon Cheikh Abdou Barhama ñu dugg ci néeg bi mu bëgg maa yóbbu xaw ma fan yow waxoon naa la ne nit ki booy togg ñam boo bëggee mu lekk da ngay bàyyi kaane gi ana lu tax ngeen di yëngatu ma ne ko man kii dëgg waxuma ko tamit mu ma ko xaaye mu ne ma li ma la wax daal nañ ko dégg waaye ba mu demee ba 2018 mu xam ne kaane gi terewul gaa yi taxul gaa yi ñëw ñàkk ko pëtel du moo tax gaa yi ñëwuñ am na leneen la ci nekk góor gi daal di bàyyaat xaal ba nam ko bàyyee xool ko jàkk keroog ba mu ko bàyyee ba léegi mu ngi ñëw 2018 kaala ak seen Touba gi la Cheikh Abdou Barhama kaalaw Cheikh Modou Ndaw yaa ngi fa gars yi ñu nañ fii góor gi génne fii ñooñu sax bañ ko bi fii mu jàkkaarloo fenn ko gars yi xool leen rajab ñëw na mais borom rajab ñëw na Cheikh Abdou Barhama toog fii dalee ko ca yooyu alomiti moo leen tiiri fii ratul xalba di ko nëkk di ko jóor di toj masala yi ba mu pare mu ne leen xaar leen nag maa ngi dem nag liw keroog ba mu demee liw gars yi gis nag li ñu mos gis foofa noonu la daf Cheikh Abdou Barhama doon defee conférence heure bii gars yi ne tuqit micro ba yaakaar naa tey de di fay def conférence doon ko tukkal fañ tuqatee wala micro ba foofa la Cheikh Abdou Barhama branché courant boo xam ne du fay te noonu la ko doon ñaanee rek 2016 Cheikh Abdou Barhama ngi ñëw ba Fuuta dem liw man mi nit daal gàncax gaa ngi dee gars yi ne ko ku tedd ki gàncax gaa ngi dee de waaye na ndox mi ñëw waay na courant bi ñëw waay ñun sëriñ bi ñun xamuñ oto ñun sëriñ bi xamuñ ay yoon Cheikh Abdou Barhama daal di sëgg sëggaayu mooy ne maa ngi ñaan courant boo xam ne dootu fay courant boo xam ne du doon ay xotte maa ngi ñaan courant boo xamante ne courant direct lay doon ba yow Sam Ndiaye ñun ñëpp xam nañ ne courant direct la ko def kon jërëjëf Cheikh Abdou Barhama ñu ne nañ ko bàyyee gone yi mu doon àndal ba xam ndax dañ ko denc ndax dañ ko mën a defar mais yàlla garaaw fa tàggat waa joo xamante ni xamul gi nu ba na mel noonu la gasal naa Ahmadou fii waaye boo tax boo bàyyee sa bopp yàlla bu la tayee doo daanu te bàyyi moo ko ñaanaloon ne ko yal na leen yàlla taxaw
Cheikh Abdou Barhama gaare fii pageron bu wert booba wàcc ak kaala bu weex mant bu ñuul yëre bu weex ñëw daagu fekk defar nañu góor gi ba pare ñu ubbi mu xool ñu maaro muraat tusubaar jot ñu noddu Cheikh Abdou Barhama jiite ñu jiital Maam Amadou yëngu ko ñu yóbbu ko mu denc ko ba pare ñëw keroog bi mu toogee fii li mu wax ñëpp dégg nañ ko mu toog ba ay 23 heures bàyyi Cheikh Baye Owal góor gi tàggu ñu ne man nag duma mën a fanaan ba ñu jàpp ko te mënuñ ko téye mu ne sama assurance bi dafa jeex te bu 23 heures passé ba mu ngi jotee duma mën a jàlla kooku xam ngeen ne ku am assurance moo la ko jox ku yóbbu oto bu amul essence dëgg assurance du la téye ni ngi kaalawu ci biir néeg boobu ngay nekk moom góor gaa ngi kaalawu taxaw jàkkaarloog seetu gi ci laxas kaala gi ni mu koy luuree fa jombal népp Oustaz Babacar Thion daana nga toog Cheikh Abdou Barhama mu ne mi ngi bind nag Abdourahmane Mare mu ne ma Fuuta tojagul te ñun at boobu noonu toq nit lañ doon gis mu ne Fuuta tojagul nekkay ki koy toj borom xet waa ngeen dikka lam desewoon mbaayam la ko jox Cheikh Baye Owal Baye Abdou Barhama jërëjëf dafa def lu ne góob jot nañ moo des nañ góob nag ñi ci des nañ fi toog de nañ góob de xam nga wax naa la ne suyee la fi daan ñëw suyee boo demee Saloum heure boobu la ñuy ruur suyee la fi ñëw 6 2006 2007 2008 2009 2010 11 12 13 14 15 16 mu soppi programme mu suyee bi ñëw ci septembre xanaa foofu la ko ñoree xanaa foofu la Mawlo di xamee xanaa foofu la ñuy kuudaanoo Cheikh Abdou Barhama ñëw septembre foofa noonu la ko gars yi waxee ne ko ndox amul mu wàcc ndox foofa la ko gars yi laajee woon courant mu indi courant fa la ko gars yi laajee woon hôpital mu indi hôpital 2016 boobu 2017 nag fa la jëlee mbir mi nag indi ko ci mois de décembre janvier traité ko traité ku dem Saloum heure bii fa la gars yi di mboqatee gerte yi loo xam da nga am gerte da nga am mboq da nga am dugub tere bango Cheikh Abdou Barhama ñëw jóg ba jël tournée bi ni ko but ci mois de décembre bàyyi ko foofu nag 2019 mu tàgg ci fii nag wax yoo xamante ni ci xilaafa Cheikh Abdou Barhama fa la ñuy jàngalee xilaafa ak Baye Niass keroog ba Baye demee nan naa ree jaayante ñan nangu ak ñan nanguwul ñëpp fii la ñu ko waxee moo tax ñun amuñ problème ngem naar bu xonk mooy nangul ku ñuul ca démb mën naa am fañ bañoon waaye buñ bañ ñaari yoon waay moo tax waa Fuuta ñoom ba ne ne toll ñu xàmme laa guddal mbaa nga gàtte xam nañ ne yaa di Baye li ko waral lañ la xamee xam nañ ne yaa di Baye kon Cheikh Baye Owal Baye Abdou Barhama Fuuta gi wa Fuuta maa fàttakum rahman li saxati wallahi fii qabdatin laysa bi ibnati Cheikh Baye Cheikh Modou Ndaw wax na ne yàlla xoqatal nañu ca xoqatal nañu de ku jël mbir mu yem ni Cheikh Abdou Barhama xam nga ne kii mën naa xoqatal mais tiituñ de ku jël mbir mu yem ni Cheikh Moussa Alaaji Sow ak Matar Hadji da nga xam ne kii mën naa xoqatal waaye billahi ko xam nag yow bu tiitu ku jël jàmbar gi mel ni Seyda Yatta Baye buñ tiitu dawuñu war nañu xam ne mbir mi mbiram yàlla la nag Cheikh Baye Owal ku ñeme dañ laa jëm ñun dawuñ tiituñ ragaluñ ñu ngi fii sa baay sa maam daf daan jot ay jinnam ñun xam nañ ci dara parce que suñ maam yee ñu ko nettali Cheikh Abdou Barhama toog nañ mu ne bu ngeen ma yëngatuloon ma dem Ndaabaar jëli sama jinnay maam ya moo ñu ko wax kon su fekkee mbiram jinne la rek loolu da nga koo yeesu bu doon ne loolu la gars yi tey boo jaayee say bagage kenn du jar la parce que da ngay jar la te boo paree kenn dootul jaay waaye nag loolu yëpp sa baay Cheikh Abdou Barhama dafa waxoon ne fa asartuhu ba bàyyi min kulli qabilatin fa wilaanin wa ndaween bi atuhaa li bi bàyyi wilaanin baax na di ndaween baax na mu ne jaay naa ko kan laa bëgg Baye Niass laa ko jëndee mu tuddee la Baye Niass Baye Owal du nga njëkk ci njabootu Cheikh Abdou Barhama déedéet mais Baye Owal moom la yàlla wooyee Cheikh Abdou Barhama kon dalal ci Fuuta bisub altine nga ñëw le 22 Habibou la boo ko calculé 22 Habibou la
te xam nga ko yow li tax nga xat ci tournée bi boo ko puus de boo ko jañ xat ci nga wax Cheikh Baye na xaalis ba ñëw na milliards yi ñëw gudd fan wér billahi mbooloo mi buñ amee xaalis ili ko lañ lay wàccee fii ci biir kenn rek a koy def yow xam nga loolu Baye Cheikh Tidiane Diop mi Baye Ismaïla Diop Baye Pape Diop ma ne ak ñi daan ak ñi ak mbooloo mi sëriñ bi nañ fi nekk nag waaye nañ fi nekk ak ñun ñi ngi gërëm ñi ngi sant ñi ngi jégalu ci guddaay bi waaye di nuyu mbokki taalibe yi ñu fekk yëpp ko dalee ci kilifa yi mel ni Baye Pape Diop mi nga xam ne comme ni nga ko waxee mooy taaw ci Maam Ahmad Diop ñu ngi koy nuyu su ma ko nuyoo nuyu naa mbooleem njaboot gi ñu ngi nuyu sa Cheikh Dramé su ma ko nuyoo nuyu naa mbooleem mbokki taalibe yi di kontaan lool ci waa Fuuta yëpp ci teeru bi nga teeru ak dalal bi nga dalal li nga wax rek soppe bu wàcc ci ay soppeem la rek xam naa ne sopp ngeen ñu lool waaye ñu nit ni ngeen ñu soppee lu ko raw li leen soppee waxtu bu ñu duggee rek yëg nañ ne ñoo nekk suñu bërëb ñu nekk suñu place ñu ngi kontaan bu baax du dégg lool di wax ne namoon nañ leen namoon nañ Fuuta yëpp namoon nañ ba place bi namoon nañ kilifa yi namoon nañ mbokki taalibe yi namoon nañ jawwu Fuuta waaye alhamdulilah bi ñu fi yàlla indee ñu sant yàlla dégg nañ ñu fa yëpp ci taarix ci Cheikh Abdou Barhama ci fi mu jaar ba dugg Fuuta ak li fi xew yëpp bi mu xewee may wax ne rek bu gisutoon lu ko jar konoon du ko doxalee noonu dëkk na ndëkkumaan ba xëy jéegoo fi am na dëkk yoo xam ne mosu faa taxaw waaye su ma nee dagg màndi yi muy métti muy muñ nga xam ne waxtu jógee xam ne ak coono lay fekki waaye mu fàtte loolu yëpp wàcc ci biir Fuuta fexe ba jàkkaarloog seen jëmm yi waxtaan ak yéen saafante yéen ñaanal leen yàlla daal di tàggoo dellu daf koo gis ci yéen moo tax mu def ko wax naa fii daaw ma ne leen tubaab bi liggéey kassaaf li ñuy wax kassaaf comme ni ñu koy waxee ci français mooy appareil bi nga xam ne dañ koy teg ci suuf mën a gis ci biir xam ne fii or mu ngi fi wala jamaa mu ngi fi wala zircon mu ngi fi wala yàlla yi dañoo am loolu dañuy tiim barab xam maqaama bi la ci barab bi xam li fi yàlla dëxëñ ñëw it ñu pare pour génn loolu tubaab bi buy sonn ci suuf di gas suba ngoon du dëkk ba cëg muy gas xam na ne su paree njëriñ lay fekk foofu kon Cheikh Barhama bëgg gi mu bëgg Baye Niass ak lim bëggal Baye Niass ak lim yéene Baye xam na ne am na lu dëxëñ fii loo xam ne war naa génn moo tax mu daan dagg mandi gi takk kaala gi ñëw fii ak lu mu métti métti ak lu mu jafe-jafe mu ne danaa fexe ba li ma tax a jóg man ma am ko rek te mooy seen jëmm yu foor yu baax yi macha allah ñu ngi leen di gërëm bu baax di sant bu baax di ndokkeel ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm taxawaay bi di wax ne ñëw nañ ci jàmm ak salaam ñëw nañ daan ñëwee wala nu ko raw lañ ñëwee sax ndax yéene ji gën naa dolleeku mbëggeel gi gën naa dolleeku lépp luñ daan indi wala lépp luñ daan fekk fii gis naa ne dafa dolleeku muy ci man muy ci yéen kon yaakaar naa ne alhamdulilah rek la ñuy bu neexee yàlla ñu ngi ñaan yàlla nañ ubbi ci jàmm yàlla nañ ko ubbi ci jàmm yàlla nañ ko ubbi ci jàmm tourné ko ci jàmm ak salaam yàlla mel nañ ko bëggee ak fañ ko bëggee yàlla na yàlla xalal ñu yoon woowu ñu amee ci lañ ci bëgg ci barke Baye ne est-ce que kii moom ci la bokk wala bokku ci benn wala ñaar wala ñett la loolu mu ngi ñëw insha allah yàlla na fi fekk ñëpp nag ci barke Baye yaa rabbi waaye maa ngi ñaan wërsëg wi yàlla na ubbeeku léegi wërsëg bu yaatoo yaatu nga xam ne su ma waree ñëw fii ci Fuuta ni nga ko waxee léegi il ko bu may jël si wala jag privé mu may jël si boo xam ne yéen a koy moom ci barke Baye yaa rabbi yàlla na yàlla xàggale leen foofu ci barke Baye Niass barke Seexu Tijaan yi barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad Vas-y.